auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñi ngi woon ci waxi sëriñ bi ci alquran ak i meloom seet ci alquran maa faratna fil kitaabi min shayin ila axiri yi sëriñ Muxtaar Bintaloo radiallahu taala anhu mas naa dégg ci nit mu ne ko yéen murid yi ba sunu borom di wax adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya wastamtaatum biha ila axiri yi yéen a tax mu ñëw wax ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu sëriñ bi ne ko man baaxuwumaa tudd nit fu mu nekkul waaye alxuraan ñëpp lay waxal ubbil kaamil bi waaye alxuraan ñëpp lay waxal ubbil kaamil boobu wax ko bind yamuy wàññi mu ibbi ko yam ci udxulul jannata antum wa azwaajukum tuxbaroon wér na mel ne loolu sëriñ bi daana ko def lu bari ci alxuraan wallaahu alam am na ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ma sa wax lu nekk ci sa xel mi di wër nii mu ne ko dara mu jël kaamil ba ubbi ko yam ci wa aataakum min kulli ma saaltumuhu ne ko am na loo bëgg mu door a wax soxlaam siw na mel ne na soxla sa ci mbirum denc soxna la woon wallaahu alam tëkkuk sëriñ bi ci firi alquran wa maa yaalamu taawilahu illa allah sadaqallaahu azim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ku la gën a ñemee firi alquran moo la gën a ñemee fen siw na xëy na li mu ci xam moo tax mu wax loolu taawil nag bokkul ak tafsir taawil moom sunu borom nee na moom rekk moo ko xam sëriñ bi moom nee na boromam may na ko ak tafsir lépp xoolal xasidatu wa ja'alani taawilahu xatu ñeent fukk ak juróom-ñaar ci diiwaan Mafaatul Jinaan xaajum ñaareel bi da nga gis bayit wi taawila dikrihi ilayya xaada wa xaada li tafsirahu fan xaada taawil ak tafsir ñi ngi mel ne jëmm ak netaal ba koy netaal wala gént ak gis wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa fekk ñuy firi ba toll ci suratul mulki ba mu yegsee ñu tëj téere ba mu laaj leen fu ngeen tolloon ñu ne ko suratul mulki sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne leen lu ngeen ci daan teg ñu ne ko makkiyatun ihda wa thalaathuuna aaya sëriñ bi ne leen baatub alquran bu nekk am na lu toll noonu ci maanaa mooy fanweer ak benn képp ku maasalewul xam lépp waroo koy firi wér na nee nañu sëriñ bi daana firilu alxuraan bu yàggoon ginnaaw ba la ko tere lool nee nañu bu ñu ko daan jàmbat aw maral la muy njëkk a wax moo di xanaa dañu fay firi alxuraan moom nag nee na boroomam moo ko koy firil yufassirul kitaaba lii man anzala wa kullu man raama adaya adala wallahu alam waxi sëriñ bi ci njariñi yenn saari min alquraani suratun salaasuna aaya shafaat li rajulin xatta xufira lahu wa hiya tabaraka alladi bi yadihi almulk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na boo bëggee am lépp loo yéene ci sunu borom wala ci mbindéefi na nga sax ci jàng suratu sarxi juróom-ñeenti yoon ginnaaw julli gu nekk boo bëggee ñu jéggal la ba nga mel ne bis ba nga juddoo del saxal jàng suratu duxaani guddi bala ngaa nelaw boo bëggee wërsëg bis bu nekk na nga saxal suratul waaqia bala ngaa nelaw boo bëggee mucc ci fitnay bàmmeel na nga saxal suratul mulki bala ngaa nelaw wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na kuy sàkku yàlla sunu borom dana jariñ moroomam kuy sàkku lu dul yàlla dana lor moroomam mbooleem ñiy tegtale ñeenti lañu ki lay tegtal àdduna ak ki lay tegtal jaamu yàlla ak ki lay tegtal xam-xam ak ki lay tegtal yàlla ku la tegtal àdduna fitnaal na la ku la tegtal jaamu yàlla sonal na la ku la tegtal xam-xam jubal na la ku la tegtal yàlla noppal na la ndigali ñooy yoon yi jëm àjjana tere yi itam ñooy yoon yi jëm safaan ba saa soo nekkee ci ndigal sóobu nga yoonu àjjana safaan bi itam noonu man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri falyaxul xayran aw liyasmut saa soo bëggee saafarawu dénk naa la faatiha saa soo bëggee mucc ci loo ragal dénk naa la falaq ak naasi saa soo bëggee ak wattu ci lépp dénk naa la ayatul kursi moo xam da nga leen di jàng wala da nga leen di bind boo bëggee am dara ci alal dénk naa la ngay jàng suratul waaqia ci guddi wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alif laam miim daalikal kitaab moo di xaaj bi njëkk ci alquran alif laam miim tilka ayatul kitaabil mubiin ci suratul luqmaan moo di tàmbalik xaajum ñaareel bi li tàmbalee suratul baqara ba ci luqmaan fanweeri saar lañu laam gi ci luqmaan lim boobu lay junj bal huwa quraanun majiid
ci suratul buruj baa gi day junjune li tàmbalee suratul baqara ba ci luqmaan quraanun majidun fi lawhil mahfuz lu ñu wattu la ci ak yokk ak wàññi ak soppi wala jengal du nit du jinne juy mën a wàññi wala mu yokk wenn araf wala benn baat ci moom laam gi day junjune li tàmbali luqmaan ba wan naa si quraanun majidun fi lawhil mahfuz day des faw di lu ñu wattu kenn du ko yokk kenn du ko wàññi wuuteeg yeneen téere yi wér na lool leeraluk sëriñ bi ci alquran ak xadis waa jëhalil xadiisu wal aayaatu wa taabalil baqaau wal xayaatu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ba yàlla waxeek ahlul kitaab mooy nasraani ak yahudi xëy na ne leen yaa bani israila dukuru nicmati allati anamtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin waxal leen wa aataakum maa lam yuuti axada min alaalamin ci làmmiñi yonenteem yi loolu taxul ñu topp ay ndigalam taxul ñu bàyyi ay tereem sëgg ci weddi ko rek dëddu yàlla ak yonenteem booba la wax ak ñoom ne leen fa inna allaha aduwun lil kafirin allahu waliyul muminin wér na lool sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na wa in yamsaska allaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa hu bu la ragal mbindéef taxa defuk mooy ndax bu mbugalum yàlla ñëwee dox sa digg ak moom wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi bu la ragal mbindéef taxa bàyyi ak jaamu yàlla ndax bu ngëneelul yàlla ñëwee kenn du ko dëpp wér na lool li dañuy xamal ne tere yi ñooy waral mbugali ndigal yi ñooy waral ngëneel wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj addunya sijnul muumini wa jannatul kaafiri nu ngeen koy firee ñu nakk-nakkal mu ne wax leen rek ni ngeen ko xamee ñu ne ko addunyaa àddina sijnul muumin moo di kasob jullit wa jannatul kaafir tey àjjanay ab yéeféer sëriñ bi ne bu ngeen ko jàppee kaw gi dana gàtt lool di jullit àjjana moo di këram moo tax lépp lu ko ci teree dem day mel ne ab kaso ci moom yéeféer itam sawara moo di këram moo tax lu ko ca teree dem day mel ne àjjana ci moom kooku ñu tëj nag waru leen a yàcc mooy bàyyeeku waru leen a yàcc rek dese na ngóora ba tey lii ngóoraam moo di la taxoon ñu tëj ko te moo di la sun maam aadama defoon ba tax ñu andi ñu fi mu fas yéene bañ a defaatu tooñ li feeg mi ngi fi nekk bañ a tooñ moroomam it loolu bu ko defee bu ñu ko tijjee këram lay daal di jëm bu ko deful nag nekkaat fay tooñ boroomam ba ko fa dugal wala moroomam bu ñu ko fa génnee am na baneen kaso bu gën a mag booba bu ñu ko jëmee wér na mel na ne baati tubaab yi rot ci nettali yi ci làmmiñ ñi nettali lay jóge waaye sëriñ bi moom da ko daan moytu wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fa man ittaxaa ku moytu kéefér akuk caay-caay ak lu xaraam ak lu ñu sib ak bokkaale ak yeneen wa aslaha te mu yéwénal ak ngëmam ci liimaan ak lislaam ak lixsaan ak lu war ak lu ñu sopp ak lu dagal lu am njariñ falaa xawfun alayhim du tiit ci àdduna wala hum yaxzanoon du jàq àllaaxira wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci yaa laytanii kuntu turaaba ne mbindeef yi dañuy tukki yowmal xiyaamati moo di fa ñu jëm bu ñu yeggee ñu baax ñi ci xéewal la ñuy nekk ñu boñ ñi sawara bahima yi ci suuf te moo di neen bu boobaa la leen ab yéeféer di ñeenaan aka neexoon ma nekk suuf wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Bàññi Njaay radiyallaahu taala anhu xam nga wan saar moo boole àddina ak barzaq ak alaaxira mu nakk-nakkal sëriñ bi ne ko seetal suratul kahf inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaaciluuna ma alayha sacidan juruza wa wajadu ma camilu xaadiran li yuraw acmaalahum fa man yacmal misqaala zarratin xayran yara wa man yacmal misqaala zarratin charran yara mu ne ko loolu xaw naa jéggaddi sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg ngeen sàggane firi téere bi wér na bu nu xoolee njariñu alquran li ci ëpp dana ñëw ci jàngaley sëriñ bi dale ko ci wéetal yàlla ak ndigal yi ak tere yi ak waare yi ak misaal yi ila axirihi wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na man amila saalihan fa li nafsihi fil jannati wa man asaa fa alayha fi naari bañ ko ko laajee mu ne ana faneen ku def lu baax ci àdduna amul fenn fu ñu koy fayee fudul àjjana ku def safaan ba itam amul fenn fu ñu koy fayee fudul sawara wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma illa bil haqq dëgg ci ndigali moo di topp leen
dëgg ci tere yi moo di bàyyi leen dëgg ci dagani